mbir bu amee dañuy taxaw jàngat ndogal goo gis ndogal suñ borom la waaye suñ borom daf ñu may ay xel ak ay moyens ñuy war di waajal di moytu di muslu. xaalis biñ def ci TER bi buñ ko defoon ci tali Tamba bi nga xam ne route internationale la nga xam ne oto yi faw camion yi lañuy dajal di dem Mali foofu mooy bunt bi nit ñi di jaar di dem Ziguinchor muy route boo xam ne route buñ defar rek boobu moo ko gën a danger ñu bàyyiwaale xel yoon wa. ci wàllu oto yi maa ngi lay xamal ni camion ak bus dañu am poids boo xam ne ki koy dawal bu ko jàngalewul ci poids bi bu oto bi yëngutoo mu daanu. fi ma ko teg mooy man def naa camion bus def naa permis bus def naa permis camion. Europe laa ko defee te bi ma koy def fukki weer ak ñaar jàng naa ko juróom-ñeenti weer yi mooy code bi ma door a jàll. kondir def naa ko ñaari yoon ma door a at mi ma lay xamal ni la bus bu widd dara nekku ca dañ lay jàngal boo koy dawal noo war a def boo ko jàngee ba pare ñu ne la bus bi bu tàmbalee yëpp kenn nit ba muy yëpp 53 personnes nan nga ko war a dawale ba ci booy taxaw ci trottoir nan ngay taxaw ci trottoir bi pour nit ki buy wàcc tànk mën a tegu ci trottoir bi même bu dee jigéen ji ëmb wala muy ku feebar buy wàcc du def secousse. yooyu yëpp am jàngale la loo xam ne ñun dañuy xëy rek dugg ci bis bi fekk bi ñu doon njëkk di jàng sax amaana njaganjaay wala minicar wala particulier lañ doon dawal sóoraale wuñ ni poids bi dañ ko war a jàngale accident yi ci ëpp foofu lay jógee. ba ma koy jàng dañ ni ma loo koy doyee man leen pour xam ñeenti permis laa def Europe def naa A def naa B muy particulier ma def C muy camion ma def D muy pullman ma def dikappa nag mooy lii ma lay leeralal boo jàngee dawal ba pare da ngay dem jàngi nan la ñuy def al peso dal carico boo yeb dara nan nga ko war a dawale. léegi nag ñun wax dëgg yàlla pullman bi nga xam ne muy bus bi nga xam ne 53 personnes la war a yeb buñ demee ba ñaari bus yi 54 personnes dee ci ñu wëlbati ko naan 70 blessé nañ wax ñaata nit lañ ca defan te lii waxoon naa leen ko ci bi may woote ci problème mu Louga ba ca hôpital ba ma ne leen bu problème amee ñëpp daw jóg kenn ku nekk intervenir bu jàllee kenn ku nekk delluwaat ca la nga nekkan joxe woon naa exemple ci oto yi ni leen xool leen oto yi bu accident amee ñëpp jóg ñu jàpp tëj waaye bu ëllëgee ñu fàtte ko.